titre yi voilà Birahim dafa daaneel fa am solo bëri na si ñu nga xam ne nii ay cas dossiers yu tegu ba léegi yu même cas bu ni mel ñoo xam ne dañ leen dencoon si kaso bi ñu def fa ñàkk seen bakken dossier yaa ngi traîné ba léegi j'espère que ne cette fois-ci cas bii François Mancabou du bokk ci dossiers yi nga xam ne moom mi dafay traîner ndax Sénégal nag suñu wàllu yoon lu ñu bëgg lijjanti ko ku rëcc bu ñu la bëggee jàpp la ku yeboo laaj ko booy jinne donc nag yenn détails yi man daf may jaaxal bu ñu ci tolloo naan diw ñu ngi koy seet wala diw dafa dee wala dafa xaru lu ñu bëgg lijjanti ko te bu ñu ko bëggee lijjanti dinañ ko lijjanti te nag bu ñu waxee garde à vue dañ lay teg foo xam ne nii bët da lay gis ñu bàyyi ci yow xel bu ñu la gisee ngay mbëkku si miir le minimum moo di bu fekkee ne nañ caméra yee ko filmé moo di ñu ñëw fexe ba lool ngay def nga arrêté ko donc bu yàggee yaakaar naa ne non assistance à une personne en danger lay doon te nag 13 minutes du 1 minute du 5 secondes nañ ci bàyyi xel bu baax ay ca nuyu nañu leen sama mbokki mool yi ak ñëpp ñu nga xam ne ñoo nekk ci gargot yi transport en commun yi ak képp nga xam ne yaa ñuy suivre jamono ji yéen kaay bi dañu koy door ak yéen kaay groupe des médias di tribune dafa ñëw ci génne kàdduna François Mancabou anam nga mu faatoo yéen kaay bi dikk na si waaye dafa mel ni ñu si bëri ñi ñu joxoñ baaraam du ñenn ñu dul waa police ndax nag nee nañ ñoom ñoo nekk au bon des accusés l'hôpital principal ñoom nee nañu mort accidentelle lañ kayit gi nga xam ne njaboot gi gis nañu ko mort accidentelle lañ ci def waa Amnesty Sénégal nag nee nañu mort accidentelle boobee woon mënuñu ko dégg ndax nag faw ñu defu autopsie ba noppi it ñu ubbi sab l'enquête ndax nag mbir yi lu chëga sa Birahim Seck droit de l'homme la bokk bu forum civil moom ci boppam la mu wax moo di dafa mel ni fii ci réewum Sénégal daal dee dañu ko banaliser. mi ngi mel ni mbóot moo romb sa biir kër mu lay sonal rek nga tàpp ko daal dox say continuer say activité nee nañu nag réewum Sénégal dee moom dafa mel ni ak naan ci ndox mii ak ñetti doomi pend naa di nga maanaam ndékki añ reer dafa mel noonu lañ ko def calculé tuñu ko malaakal mawti dafa mel ni da nga koy romb sax di ko joxoñ wala di ko tooñ fii ci réewum Sénégal dee moom wax fa nëgg en gros lañ ko si def procureur bi nag dafa mel ni démb bi mu defee point de presse dafa xam ne kon ñuy wax dañu ko torturer dañu ko dóor nee nañ loolu dara mu si moom ci boppam François Mancabou moo doon dóor boppam ci miir bi ak ci grille yi loolu nag du ñàkk moom moo tax moo nekkoon ci état ba mu nekk dans le coma firnde yi nee nañ am nañu ko mu di ab vidéo bu nga xam ne 13 minutes la ñu ko ciy gis muy dóor boppam ci miir yi ak nag ci grille yi waaye avocat njabootum ndem si yàlla si nee nañ moom maître Amadou Diallo weddi na ba mu set procureur la mu wax lu mu ci manti doon li ci kanam raw li gët Clémence Coly yéen a ko doon wax sànq moom mooy jabaru François Mancabou moom nag weddi na ki nga xam ne moom mooy procureur nee na ñoom ba ñu demee doon ko fekk dañu fa fekk ay ngànnaay waaye nee nañ ngànnaay bu ñu ko fekkee it bi yeboo ñu xam ne fekk nañ fa permis de port d'arme donc yéenekaay bi dikkaat na si yéenekaay bi di tribune ñëw na ci centre hospitalier national bu Saint-Louis ñu daal di koy tuddee nag président Macky Sall daf ko tuddee Alioune Badara Cissé ABC donc nekkoon médiateur moom yéenekaay bi dikk na ca ba tey nag xam ngeen ne yéenekaay pratiquement ñoom ñëpp dañ si ñëw mu di François Mancabou nee nañu nag benn faatu ñaari version nit nag mënul dee ñaari yoon nit moom benn yoon rek ngay dee ñu xam ne lii moo la rey mais dee ñaari yoon amul nag ñaari version moo si am dafa dóor boppam ci miir bi ci grille yi ba nekk ci état boobu dem dans le coma wala ci boppam rek dañu ko torturer dóor ko ba fu mu nekk nii mu doxe fa ñàkk bakkanam en tout cas ñaari version yooyu la ñu am yéenekaay bi dikk na si procureur nag nee na wax fa dëgg neex yàlla boo seetee vidéo bi da ngay gis ne François Mancabou mii daanaka moo rey boppam daanaka moo dóor boppam ci miir bi dóor boppam ci grille yi ba mu doxe fa jël maanaam nekk ci situation boobu yéenekaay bi nag nee na ba tey si procureur bi jël na mbiri teg na ko ci loxol division des investigations criminelles avocat yu ndem si yàlla si François Mancabou ak naka njabootam nee nañu bu fekkee vidéo 13 minutes am na vidéo boo xam dañu ciy gis François Mancabou muy dóoru ci miir yi moom nee nañu nag wax fa dëgg Netflix la ñu nekk fii ci réewum Sénégal bu fekkee nag procureur réalisateur la ca Netflix nanu wax ñoom loolu la ñu wax maître Kabou loolu la xam leex maître Ousseynou Gaye ñoom kaddu yi nga xam ne procureur daf ko teg ci table ji weddi nañ ko ba mu set nekk te géej waaye démb tàngoon na lool fant siro fasanteg sikki moo amoon ci diggante maire bu waxi naan Nimzat Racine Talla ak maire bu Guédiawaye El Hadji Ahmed Aïdara ba juróom benn ci ay oto ñu daal di koy yàq jote ko Abdel ni si nag ñu si jël ay gaañu Racine Talla nee na du bàyyi mu sedd dafay porter plainte en tout cas kon nag campagne bi tàmbali naa xumb foofee sa Guédiawaye Walf Quotidien moom it dafa ñëw ci faatu bakken ga nga xam ne mooy am ci kaso bi nee nañ bari na lool te liste bi mu ngi gën di yokku
lii gën nag moo di ñu xoolaat bu baax doxalin gi ci kaso bi procureur nag joxe na détails waaye bëri na ci ay zone d'ombre yéenekaay bi foofu la génne François Mancabou ci Le Témoin nee nañ fu mu nekk nii dafa faatu gannaaw ba mu nekkee ci garde à vue François Mancabou ndax du dafa takk der ñoo daal ci kawam maanaam bavure policière en tout cas point d'interrogation la ay jigéñaaleem nee nañu bi ñu ko gisee yaram bi dafa mokk rëmbux fu nekk dóor nañu ko ba noppi it colonne vertébrale maanaam yaxum digg ginnaaw gi dafa damm yaxub digg ginnaaw gi dafa damm yaakaar na ne kuy dóoru ci miir moom ba sa yaxub digg ginnaaw di damm moom da ngay dóoroo ëpp na wax fa dëgg si diiru ñeenti fan tëdd na ko di nelaw nekk dans le coma yeewul loolee nag nee nañ procureur kàddu yi nga xam ne moom la wax ajul ngooñ benn doon dóoru ci miir ba sa yaram mokkee noonu loolu neexul ba neex mais ajul ngooñ kàddu yooyu des na Amnesty Sénégal nag nee nañu wax fa dëgg mbir yi nañu ko yóbbu ci yoon ubbi ab l'enquête bu tëddee ñaaxaanaay ñu xam ña def yoon teg leen loxo wala teg si ñoom daan maritaw ñaan nag moom mi ngay ñaawlu deey ni mu baree léegi ci réew mi faatu bakkan gi sakkan na lool évasion bu Pape Mamadou Seck démb xam ngeen ne administration pénitentiaire andi nañ si ay leeral ñoom nag li ñu xamle moo di bu fekkee dafa rëcc te naam dafa rëcc nee na lu njiit ñàkk ñoom ci boppam ñoo di ñàkk nangu nañu ndax teel a nangu nag dafay yombal ay duma ñoom nangu nañu ni kon mbir yi ci ñoom la te ñu ubbi nañu ab l'enquête ci seen biir ngir xam fu sàggante gi féete ba tey faatu ko François Mancabou Sud Quotidien si la dikk procureur nag joxe réaction bu fekkee famille bi nee nañ Netflix la en tout cas droit de l'homme yi ñoom li ñu bëgg moo di ab enquête bu impartiale tëddee ñaaxaanaay ndax nag ku ñu jàppee ne kon nag dañu doon tudd wala dañu jot ci yow mbirum terrorisme ak ndax jar na dóor yi métti yi yéenekaay bi dikk na ci Source A dafa ñëw ci Mamadou Seck ndekete Mamadou Seck ay mbir nga ca ak tiitaange nag am na ci Ousmane Sonko yéenekaay bi foofu la dikk ndax nag nee nañu kii di Ousmane Sonko da doon jéem a jokkoo ñaareelu Pape Mamadou Seck te ko ñaareelu Pape Mamadou Seck nag nee nañ boo seetee ba si biir mbokk la ci maire bu Daaru Muxti te kooku nag mouvance présidentielle la bokk dikkat la xew ca Géejawaay nga xam ne nag campagne bi tàmbali na nag xumb foofee du moo xumb sax waaye tàmbali na am violence ndax démb nag sa wax ki naan Nimzaat jàppale ne kon xeex moo fa amoon si diggante jigañaale El Hadj Ahmed Aïdara ak nag Racine Talla yàq nañu fa ay oto procureur li mu génnee ci ay kàddoom wax na ko jëm ci li nga xam ne moom moo faat li ñuy njort ne moo faat François Mancabou ab soxna François Mancabou it moom it tontu na ko ci façon am mu mel ni kon yéenekaay bi dafay ñëw ba tey ci li nga xam ne moom mooy tâche spéciale mu ne si ñu ko jàppee ndax mooy tâche d'huile bi fu mu nekk nii bu tegwaat ci mbubu président Macky Sall procureur nag nee na Mancabou moo doon dóoru ci miir yi ak ci gris yi donc avocat yi nag nee na wax dëgg neex yàlla dóoru ci miir yi ak ci gris yi bu fekkee dina tax nit nekk ci état boobu dina yéem ñëpp nag lii mu wax ni ajul ngooñ benn yoon ab enquête dinañu ko ci ubbi ngir xam fan la dëgg gi féete Racine Talla El Hadj Ahmed Aïdara combat bi démbaloon foofee sa Géejawaay l'observateur dafa ñëw ci ay kàddu ba tey jëm ci François Mancabou na mu faatoo entretien bu mag maître Ousseynou Gueye avocat dem si yàlla seex njabootam ñoom dikkaat na ci façon nga ñu jàppee ne kon kookee noonu la faatoo waaye Amdi Diouf procureur de la République moom li mu wax fa la teg ab tànkam waa ji di François Mancabou moo jàpp miir yi di mbëkk ak giri yi ba mel ni mu mel nii waaye yéenekaay bi tamit nee na société civile li ñu bëgg du lenn lu dul ñoom droit de l'homme yi ñu daal di nag wax fa dëgg def ab enquête bu tëddee ñaaxaanaay defaat autopsie ngir ñu xam lan moo ko faat njabootu Pape Mamadou Seck ma nga xam ne moo réer te mu bokk moom it ci force spéciale yi ñoom ci boppam li leen tiital fu mu nekk nii moo di jabaru Pape Mamadou Seck kenn mënatu ko jot téléphone Jean Bertrand Bocandé nag nee na bu fekkee moom fa mu nekk mi ngi leen di dégg na ñëwaat bu fekkee dañ la tuumaal di gën a jaadu mooy nga ñëw weddi tuuma bu fekkee da nga feebar nekk ci yenn situation yi nga daw sax wóorul donc bu fekkee fa nga nekk yaa ngi leen di dégg Pape Mamadou Seck ñëwal nga weddi tuuma loolu la ko Jean Bertrand Bocandé di ñaan quoi di sàkku ci moom waaye nag El Hadj Abdou Mbacké Bara Dolly Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly wax na ci yéenekaay bi nekki na woon sa kaso nanu ko watee imam bi ak julli yama fa daan am yenn saa yi sax génn fa ay rongoñ maanaam jooy nee na nag amul dara lu nga xam ne nag
dina ko ñaanal si lu bon président Macky Sall ndax tëjum kasoom dafa mel ni lu ñu bindoon si jëwam la mu neex mu naqadi faw mu tëddoon kaso yéenekaay bi dikk na si kon nag Yacine comme te 8h06 maa ngi xaabaabal. donc L'As quotidien dafa ñëw ci Netflix bi nga xam ne njabootu François Mancabou noonu lañ ko jàppee mu di vidéo bu 13 minutes. bu nga xam ne nee nañ dañ ciy gis François Mancabou en tout cas ay preuves yu wan ne François Mancabou moo doon dóoru ci miir bi ak ci grille yi yéenekaay bii di L'As quotidien ñëw na ci procureur dafa mel ni loolu lay dëggal ne nag gis nañu ko ci mu doon mbëkku ak dóoru ba nekk ci yenn conditions yi ba nekk dans le coma. laata may jeexal nag xanaa rek ñuy souhaité joyeux anniversaire Pape Mante Mboup ni ñu ko doon waxee sànq maa ko gën a lakkal ci kër gi mais également Ousmane Sonko moom it ñu koy souhaité joyeux anniversaire xam naa nag tey du ñu woote tëggum bool national mais nag gâteau national la ñu waroon a woote. donc Ousmane Sonko waxal waa Yewwi Askan wala waa Pastef tey 17h. nag ku ne jënd gâteau këram 17h def leen rek daggum gâteau national. ku romb rek koo leen romb daggal leen jox ko man nag su ma rombee dagg leen jox ma. man part bi yaatu laa bëgg donc tey xam naa daggum gâteau national lay doon. ñu koy souhaité anniversaire professeur Mary Teuw Niane également moom it suñuy inconditionnel la bokk. ñu koy souhaité joyeux anniversaire di leen wax juma mubarak. merci beaucoup aywa Mame Mbaye nañu jaar ci xibaar yi léegi ànd ceeg Birahim Diadji Touré ci commentaire incha allah. la gën a bës bi lañ jotaayu xibaar moo di droit de l'homme yi nga xam ne ñooy aar ak yelleefu doomu aadama ñoom ci boppam gannaaw ba ñu tënkoo ci ab bataaxal mu di waa RADDHO